dikkati naa moo ana nguur gi tribune yéen kaay ne ma boo gisee may laaj nguur gi nag góorgóorlu ren moom la ñu nar a tabaskee nag te kenn du ko def ku dul nag commerçant yi nga xam ne ñu ngi ci biir réewum Sénégal di dundaloo góorgóorlu saa si tembe jaxan na ma goo xam ni maar day taali lanket ko di jéene loo ci manti déggit xar moom cher na ba daal di jéggi dayoo weesu na nag ndakaaru seeraayu xar googee demal diwaanu Matam cher na fa lool Kaolack cher na fa diwaanu Ndar xar cher na fa lool gaay yi ne ko fàtte nga Cees ak yeneenu gox-goxaat yi nga xam ne ñoo nekk ci réewum Sénégal tribune yéene kaay na ma yemul ci xar rek de lépp loo xam ne nag dafa ànd ak xar mi waaye itam ànd ak tabaski ji daal dinañ koy yokku mu mel ni commerçant yi nag ñàkk nañ yërmande lool ci askan wi yéene kaay bi dee média bi ne ma am na jaaykat yoo xam ne nag lu leen ci wax tooñ leen ndax nag weñ gaa nga bañee ca mbànjaxaan nga gaa yi fii indi produit yi ñoo ko séeral ba mar day taali ñoom commerçant yi nag ñu def lu dul yokku tribune ne ma xoj nañu góorgóorlu de fatt nañu góorgóorlu saa si tembe ba xamul lu muy def yokku njëkki nag ba mar day taali laaj bi daal di ciy samp nag mooy ana nguuru Sénégal moom mi nga xam ne nag moo war a réguler lii daal di xool nag marché ba lan war a jaayee ak lan la ñuy jaayee dëgg-dëgg askan wi direct news ne ma ay sénégalais yu ñàkk yërmande saa si tembe ñooy xoj seen moroomu sénégalais ci jamonoy feet yi yéene kaayu Pape Jogoy Fay bi daal di may xamal ne soble ak pomme de terre ña nga koy jaayee njëg goo xam ne daal dinay jéggi dayoo gën a sax cher soble ak pomme de terre bi nga xam ne da doon bàyyeekoo bitim réew di ñëw ci réew mi te loolee takkal nañ importation bi ndax bëgg bu mbay mi daal di jar waaye mbay moo mee la ñu daal di laxas jaan saa si tembe seeral ko ba maar day taali jënd ko nekk doom bu góor ci réew mi am nay structure yoo xam ne dañ leen ni woon nañu fi jógee dégage ñooñee nag saa si tembe sax faf ñooy xettali góorgóorlu ñu laxasit jaan ci njaayum xar mi mu cher lool dem ak dikk ñu daal di tàmbalee yokk paas yi nguur ak Sénégal nag ne cella cellaaral mel ni complice la ci mbir mi bàyyi nag askan wi ci kanamuk ñoo xam ne ay acteur économique lan ñoo xam ne amuñu yërmande ci askan wi di leen faagaagal ndànk-ndànk laaj bi samp mooy ana ministre du commerce tribune yéen a kaay ne ma boo laajee ministre du commerce ba noppi nga laaj état moo nguur mi nga xam ne mooy réguler jaaree la ko ci ministre du commerce moomee anamu ñi ngi faat góorgóorlu gaa yi ne pat ci jamonoy tabaski gii góorgóorlu sonn na tribune yéen a kaay ne taskatu xibaar it sonn na de moo taxit Reporters sans frontières ma ngay artu nguuru Sénégal ci waajtaayu élection législative yi xamle na ni nag bëgguñu kàddu gu ñagas wala yi génn ak dóor di jëm ci benn taskatu xibaar tribune ne ma waaye élection yi loo ci mënti dégg du yomb ñi ngi door nag campagne bii ci dimanche gii waaye ay risques yu métti daal dinay am ay jaamaarloo yoo xam ne mën naa am diggante nervi yi waaye itam politiciens yi ci seen biir direct news ne ma boobu Kër Massar day la ñu tal moom moo di mbënd mi nga xam ne ñi ngi njortu ni mën naa teel si wàcc seenu gox gi le mandat yéen kaay ne ma loo mënti waxit campagne électorale bi soobu nañ ci moom élection législative yi yéem na Reporters sans frontières ña ngay njortu ma ne la ñu dóor ay journalistes ci réewum Sénégal Sud Quotidien daal di may xamal ne laataa lool day ñu ngay dóor ay politiciens ci réew mi ndax nag période pré campagne dafa am te article L61 dëggal ko moom article L61 boobee Sud Quotidien daal di may xamal ne dafa mel ni dañ koy caxat-caxatee nag fii ci réewum Sénégal te kenn deful lu ni mel lu dul préfet yi gannaaw yeewi askan wi moom coalition aar Sénégal ci boppam daal di nañ koy tere tourné ca Tamba ak Kolda Dakar Times mel ni ku naan maan aar Sénégal mii day bàyyi ko xel dafa gën ndax nag mi ngi ñu jégleel ab document boo xam ne ci biir mi ngi ñuy xamal nag aar Sénégal naka la soppi waatee xar kanamu politique ci réewum Sénégal wala it mu daal di nar lu ni mel di ñu xamal ni ci seen document boobee di contrat bi nga xam ne jégleel nañ ko seen digganteeg sénégalais yi bu ñu demee assemblée nationale amul lenn loo xam ni bàyyi nañ ko waxtu wa nga xam ne nag Dakar Times nee na ma politiciens yi ci réew mi nag xamuñu fu ñuy teg seen tànk bu tayee ña nga ca lii bu subaa ña nga ca lee nekk ci débat yoo xam ne amalul importance benn sénégalais waa aar Sénégal yéen kaay bi xamal ma ni ñi ngi jégleel sénégalais yi ab contrat boo xam ne nii buñ ko doxalee ci assemblée nationale mën naa soppi ëllëgu Sénégal su aane ma Cheikh Omar Anne jàpp na ne société civile yi nga xam ne dañoo wekkoo deru bëy di deru politicien ñoo yàq réewum Sénégal moom Cheikh Omar Anne joxoñ ci baaraam ak tuuma Aliou Tine xam le ni nag ñu mel ni moom ñoo bëgg politiciens yi jàmmaarloo ci seen biir su ko defee la ñuy am bitim réew ñu mën ko caa am Cheikh Omar Anne ne Ousmane Sonko ab danger public la te Lansana Gagny Sakho du politicien mënta andi ñaari militant las mel ni ku naa man jamono ji nag président Macky Sall ki gaayam dañoo nekk ci forme ca département bu Kër Massar daanaka Benno Bokk Yaakaar soppi nañ ñëpp gaay yi yëpp nekk nañ ay marron beige gaay yi nekkoon ay candidat nag ci élection locale yi ñu daal di génn ñoom ñëpp nag fekki nañu président Macky Sall le quotidien daal di may xamal ne booba day waa Yewwi Askan Wi bàyyiwun ko ci jàmm moom président Macky Sall Khalifa Babacar Sall ak ñamu àndal day yokk nañu cere dolli ñeex ñoom nag daal dinañuy xamle ni ña nga xam ne torturé nañu leen woon yàggul dara ci manifester fukki fan ak juróom ñaar ci weeru juin gi la ñu leen def du dëgg du yoon le quotidien ne gaa yi Yewwi Askan Wi nee ñu daañu gañe yile élection ndax nag askanu Sénégal ci boppam ñoo wàccu régime bi ba tey nag ñoom waa Yewwi nekk ci tournée diggante Ziguinchor ak Bignona 24 heures yéen kaay na ma sa Ziguinchor googee am nay sénégalais yoo xam ne faat nañu leen fa mbaaju jàpp leen ci
manifeste yoo xam ne nag barki Dembo Njaay la am moo taxit Moussa Tine ma ngay xam ne ni ñi ngi ci Sénégal loo xam ne ñu ngi koy laam-laamee de muy raam ndànk di jëm te ñag ba te bu fa amee kër du baax ci ñun suñu démocratie ci boppam saa si tembe bu doonub oto la mën ngeen jàpp ne amulub moteur ba président Macky Sall nekkee ci réewum Sénégal ak tey fukki at lépp luy record ci ñaawteef daal dina koy battre moom président Macky Sall manifestant yu nuy faat ci nguuram la ëppee étudiants yi nga xam ne faat nañu leen ci manifester ci nguuram la ëppee maire yi nga xam ne arrêté nañu leen ay député yoo xam ne arrêté nañu leen ci Sénégal waaye tam ay bébé yoo xam ne faat nañu leen ci nguuram la ëppee te kat Sénégal li fi gën a yomb saa si tembe Moussa Tine ne mooy faatu mbaa dem kaso Moussa Tine ne wër leen àdduna wërngal këpp ñaar ci réew dong la ñuy faat ay manifestant yoo xam ne jàmm moo leen tax a jóg muy Sénégal ak itam régime militaire ba nekk ca Soudan Moussa ne mësu ñoo am ak gouvernance goo xam ne nii naqarik deret ak soxor moo ko lal yéene kaay bi ne ma ci Fatick am na accident boo xam ne am na ñetti bakkan yu ca rot ñaar am tey gaañu tribune yéene kaay ne ma forum du justiciable boobu ña ngay sàkku Cheikh Omar Diagne mi nga xam ne atte wuñ ko yëngaluñu dossier ñu daal di koy def ndax itam yéex ga am ci dossier googee lees waxu lang ca tribune yéene kaay ne ma Mamadou Lamine Diallo yi daal dinay xam ne ni Big Togo ma nga xam ni invité nañ ko ci assemblée nationale dara waralu ko ludul keroog ca tàggatoo ga Moustapha Niasse dafa bëgg wan président Macky Sall ne ko troisième mandat ña nga la cay jàppale les fa yéene kaay ne ma kuy jàppale gaay yi nga xam ne ña nga dëkk ca daga xol pa ab projet pôle urbain daal lañ fa am waaye boo moytul la am ndengeleel dina am ca googule gox collectif ba ci boppam nee ñu caxatee engagement yi nga xam ne nguur gi jëloon na ko ci ñoom ba nuppi la ñu nar askan wi nag joxoñ baaraam ak tuuma maire bu jes bii di Mamadou Dione mel ni kuy jàppale nguurug Sénégal fàtteek askanam Moussa Sène mi nga xam ne moo jiite collectif ba ne gouvernement gi nag dafa bëgg ñu nangu te tegul dara sunu loxo loo xam ne mënees na koo dékku ba fii amul lenn loo xam ne gouvernement gi jagleel na ko saafeen yi amuñu ndox amuñu tali yu baax amuñu ay infrastructure scolaire amuñu bërëbu fajukaay Ibrahima Seck chef de village bu Xolpane ñun la ñu sàkku bariwul moom moo di nag ñu yokkal nu sunu gox gi waaye ba tey France daal di xiddeem bés bi la journée tey laa leen di xamleeg ñaar ñoo xam ne nii bu ñuy wax wàllu syndicat ci njàng meeg njàngale mi ñoo tax muy Sowru Sène ak Abdoulaye Ndoye yéen kaay bi ba tey daal di may xamal ne ci yàqub lycée ba nekk ca yoo fukki élève ak ñett daañu leen defeere ni ki tey réew mi ko dajee ne ko fukki élève ak juróom ñaar lañu yoo xam ne nii ministre bi dénk njàng meeg njàngale mi xamle ni seeni waajur ci boppam ñooy fay lépp loo xam ne yàq nañ ko libération yéen kaay daal di xamle ni ñoom conseil de discipline ba nekk ca l'école ba xamle nañ ni fukki élève ak juróom benn lañu te ñëpp la ñuy dàq libération yéen kaay na ma tey laa lay andil ay leeral dekki gindi ci faatug Ndey Jóob ma nga xam ne fukki at ak juróom dong la amoon wan noonu lor ki ko faat du kenn ku dul ka mu doon bëgganteel xale bu góor baa ngi juddu atub 2005 Abdourahmane Mbàkke lay wuyoo nee na xeer la ko jor ci bopp laataa muy jël paaka di ko jam ci loos yéene kaay bi ne Abdourahmane ci boppam moo wax ay mbokkam ne am na ku mu faat ndax nag dafa tëdd mënta nelaw yàlla na ñu yàlla musal sàmm ñu sàmmaale suñu njaboot gi ñu yenn noog jàmm mbokk